Nejef, Nejef, Chaba Muitel, Lanwa. Damane, nous donnons un dalle coupé. Nous donnons un dalle coupé. Ban xalé bu goor tay ban xalé bu goor tay ban xalé bu goor mo koy jël Sénégal légui goor ñu ñoo dakk fét ci jigéen ñi ci aduna te dama ne mam cheikh rafal ak seigne touba jar na no yeum deug la wala deug deug mo len de dama ne buñu deme ba der bu wex wallahi azim ñu jeune ci ay salle fermée ñuy joy ndax mam cheikh rafal te xamuñu li ni wax ñuy yuxu ndax seigne touba ndax xamuñu lu ñuy wax li dañ ko jouer baay église ci ay église li on a eu la chance vraiment de jouer ça dans des églises pour wax len ne religion yi nit ñe ko tass tay mais yalla sunu borom bi kenn la pour wax ne ñun ñoo jël sunu big tracé ne Sénégal fi la yam ne France fi la yam mais Dieu n'a pas tracé de limite gaay kon dama ne nan won aduna ne li ñoko mom dama ne man ma bëgg ben bay fall bo xamne day yegg fi won mam cheikh rafal ne li ñuy wax yegg nako gaay ana bay fall bobu ana bay fall bo xana da nga do ne salle bi amul bay fall ana bay fall bi gay ana bay fall gay lan neex way wa legi ñun waxatu ñu bay fall ñun yaay fall ñu ñu waxal eh jacques ko waxal yow ana yaay fall yi